assalamu alaykum mbokk yi tay la alarba ñent fan ci wéru rakki gamu ci atum jinni ak ñent témir ak ñen fuk ak ñet ci gadda yoonentibi sallallahu alayhi wa sallam depo fuk fan ci wéru novembre ci atum ñaari jinni ak ñitt ak ben ñent fan bokul ci limu fatte limu rafet la kon té ci alarba ji rafet na ci lepp liñ ci gëna taamu moy ku ca dalo liñ ci téter ak waccani ko moy ku ca watu wala ku ca taggo wala ku ca sangu wala ku ca foot ñaanu bis bi yaw sunu borom yal na nga ma djegal samay bakar yal na nga toroxal sama shaytané allahumma aghfir li dambi wa akhshi shaytani hadith bisbi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam neena aji gem moy ki nga xamné nit ñi wolu nañu ko ci seen alal ak seeni bakkan aji gaday moy ki gaday ñawte fi ak bakari hadith bi ibnu majah moko netali qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam al mu'minu man aminahu an-nas ala amwalihim wa anfusihim والمهاجر من هاجر الخطايا والذنوب رواه ابن ماجه وقت جولي صبا وقت نتا بي جوم وقت بو تگال نين فك سيميل اك جوم نينت تسوار بن وقت بو تگال فك سيميل اك جوم ñar تاكوسان نينت وقت بو تگال فك سيميل اك جوم ñar تيميس جوم بن وقت بو تگال فامير سيميل اك جوم ñت گي جوم ñar وقت بو تگال نين فك سيميل اك جوم نينت لولو موي وقت جولي سي توبا اك ليكو وور بو فكيه نيكو توبا سوكو فيدي بينكو ñar فك اك جوم ñar كيلومتر جوني واجيل بن سيميل soko fete so ñaar fukal juroom ñaari kilometre juna yokal ben simili soko fete ganar wala salum téméré kilometre juna yokal ben simili jant bi dara fenk juroom ñaari waxtu wu tégal ñent simili diso juroom ben waxtu wu tégal fanwéri simili ak ñent yalla nañu yalla nangul ca nangul len amin